ale xamal fi nga tollu ci man tay ji suma xol bi war nga xam ni man man lima am ak lima amul war nga xam ne ya ko mom lima man ak lima munul lepp yaay borom dañ yermande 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 dañ yermande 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 ayna luma jafé na ragab sa banex so xebul suma jafi kon andu mi neex man lima am ak lima amul war nga xamne ya ko mom lima man ak lima munul lepp yaay borom dañ yermande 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 may am di la jox yow su doyul ma doli la may xam di la wax yow di ñaan ñu wessu fi man lima am ak lima amul war nga xamne ya ko mom lima man ak lima munul lepp yaay borom ay yermande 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 ay yermande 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 Nyai barada, nyai barada, nyai barada,
sohele may makas yao kamna kubaka wow nyai barada sohele may makas nyai barada dem tuti nana yao metri jaw kubaka wow nyai barada sohele may makas nyai barada dem tuti nana mi khubakh la tayji la lay xamal fi nga tollu ci man tayji suma xol bi war nga xam li man man li ma am ak li ma amul war nga xam ne ya ko mom li ma man ak li ma munul lepp yaay borom Yermande, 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 oh. Ayna, luma jafé, nara dap sa banex, soxé bul, suma jafé, kon and bi neex, man li ma am. Lima amul war nga xamne ya ko mom yow wili lima man ak lima tele xam nga ko lepp yaay woro yermane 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 Yermande, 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 yermande. May am dila jox yow dañu ma dalila may xam dila netali ñaanu wésu fi man lima am ak lima amul war nga xamne ya ko mom li ma man ak lima tele xam nga lepp yaay borom yermande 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 gañ yermlen yermlen jigen